jawharatul kamal ñetti dog la benn bi dafay waxee ca saahir muhammadam saahir benn bi dafay waxee ci muhammadam baatin benn bi dafay waxee ci muhammadu baatinu baatin moo tax alquran ne attihoon laha wa attihoon rasoola wa ulil amri yàlla sax daf ko nëbb attihoon laha topp yàlla luñ xam la attihoon rasoola topp yonentu luñ xam la wa ulil amri borom mbir mi nag mbir mooy lan borom ndigal li nga xam ne ku ci jàpp rek da nga xam yàlla xam yonentu xam Seexu Tijaan xam sa bopp man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu kooku nag mooy xutbu man ci laa bëgg a def waxtaan parce que yaakaar naa ne bu sa drame mi ku ko joxoon sax mën nañoo gàmmool ci yonentu yàlla Muhammad ca Makka waaye li nga xam ne jot na ci wax ñu wax ci nag mooy ni ñu waxee ci yonentu ba ñëpp xam yonentu noonu lañ war a waxee ci Seexu Tijaan ba ñëpp xam ko ndax boo gëmee yonentu yàlla Muhammad gis nga boo gëmee yàlla weddi yonentu sa gëm yàlla yàqu na boo gëmee yonentu weddi Seexu Tijaan sa gëm yàlla yàqu na boo gëmee yonentu gëm Seexu Tijaan weddi Baay Ñas sa gëm yàlla yàqu na doo Tijaan Baay ma ko wax wa marada dawwatal waliyi faqad dawwata nabii wa marada dawwata nabii faqad barasala bil muharabati wal ahma la yunkiru alal basir abadan fastiqaalu haasa bi sawali jali awla bihi Baay mu ne boo weddee benn waliyu weddi nga benn xaarif boo weddee benn xaarif weddi nga ab yonantu boo weddee ab yonantu weddi nga yàlla boo weddee yàlla gembul yàlla dana geer ak yow yàlla nañu yàlla musal ci geer ak yàlla gàmma nag yonantu yàlla Muhammad lañ fay waxtaanee sallallahu alayhi wa sallam ak àndandooram yi mooy xalifaam yi alxulama warasatul anbiya yi borom xam-xam yi ñoo doon yonant yi koo ci wax rek xenda sikkiri saalihiina tëtana solo rahmaati fépp fu ñuy waxtaane nit yàlla yi rek yàlla ngay wàcce taw yërmande bàyyi na la taqawat qawmun yaskuruna laha illa hafatum almalaikatu wa qasiyahum arrahmatu wa nasalat alayhim sakinatu fépp fu ñuy tuddee yàlla ak ab yonentam da waxtaane nit ñu baax ñi malaaka yi dañuy wàcc wër nit ñi nekk ay ndomboy ndombo yàlla bind leen ca jaam ñam gërëm te du leen mere loolu ñu ko mën a amee fii jilsatun wahidatun min majalisil xayri yugfar laahu biha alfu majlisin min majalis soosoo yi benn jataay bii nga toog ko ci ron tànt bii yàlla dana la faral ñaari junne jataay yoo xam ne nga ci moyoon yàlla yaakaar naa ne jaam lépp luy far bàkkaaram loola lu baax la dem gàmmo toog ca di déglu yonantu di déglu ñu baax ñi loolu dafay far bàkkaar jilsatun wahidatun min majalisil xayri yugfar laahu biha alfu majlisin min majalisi sooyi benn jataayu gàmmo nga fanaan ca ñàkkaa nelaw di déglu yonantu ak saabaam yi di déglu ñu baax ñi ñu da leen waxtaanee waaw huduru majlisi sikri afdalu min salati alfi rakahatin wa suhudi alfi jannasatin wa hiyadati alfi maridin fekk genn guddi gàmmo moo gën rakka ci guddi moo gën nga julli junney rakka moo gën itam nga fekke junney niw yoo xam ne fekke nga robba ak junney malade yoo xam ne ca hôpital ñetti junne yooyu benn guddi gàmm moo ko ëpp tiyaabo kon lii salika fadlullahi yuti man yasaaw waaw jilsatun wahidatun min majalisil xayri yugfar lahu bi alfu majlisin min majalis soyi waaw huduru majlisi sikri afdalu min salati alfa rakatin wa suhudi alfi jannasatin wa hiyadati alfi maridin gàmmo képp ku ko fekkee xam nga yoolab junni rakka yoo xam ne julli nga ko ci guddi fekke tàntab gàmm moo ko ëpp tiyaabo fekke junney niw yoo xam ne fekke nga jullee ga ronu tàntab gàmm moo ko ëpp tiyaabo seeti junney malaat kenn ku ne nga làmb sa poos jox ko am na tiyaabo waaye tiyaabo jooyu yëpp li mooy bëri dem fekkee tànt bi moo ko gën ndax li yonent wax ci tàntab gàmmoo waxut ko ci dara yonent ne na isa maratum bi riyaadi jannati fartahu minha qila ya rasulullah wa ma riyaadul jannati qala halqu sikri yonent mu ne bu ngeen rombee tool yi aljana yi sàkk leen lekk ñu ne ko lan mooy toolam aljana fii ci àdduna mu ne mooy tànt yi nga xam ne ci la ñuy tàntal yonent bi ak saabaam ak géew yi ñuy jàngee alquran ak géew yi wasifa yi géew yi mel noonu yépp waaw dër la ci dër yi aljana yi soo ko fekkee soo ci duggee boo meroon da nga fiixal boo wéetoon da nga wéttale ko boo ñàkkoon da nga xam boo feebaroon da nga wér pàkk ba pàkk la ci aljana yi jëmmi nit ñi ñooy garab yi
kàddu yi ngay dégg mooy meññeet mi déglu gi nga koy déglu mooy sàkk gi jëriñ gi mu lay jëriñ ci gëm yàlla mooy lekk gi nettali gi nga koy nettali ki ko fekkeewut nag loolu mooy asaka ji ngay génn kon toola ngi nii toolab aljana képp ku ronu tànt bi rek wala ngay dégg li may wax rek yaa ngi ci biir tool bi allahumma salli ala ولقول القاتم لما صبر الناس راق بالأقوال إلى صراطك المستقيم على آله يقضي مقدار العظيم mbokk yi jërë ngeen jëf macha allah sëriñ bi itam ñu ngi lay jërëjëfal beneen yoon ndax القرآن نبي وحمد والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر jullit ñépp nit ñépp perte nañ ñu ne yàlla wax na ay di mu ne illa lazina amanu lu mooy ñi gëm yàlla ñu ne ndax mu tane waa miloo saalihaati tey def lu baax lu mel nii lii ci baaqiyaatu saalihaat la bokk wattuwaasoo bil xaqi ñuy waxante dëgg wattuwaasoo bi sabri ñuy dénkante muñ bàyyi na nag yéen bu wàccoon ci alxuraan suñ ko jëfandikoo rek nañ mucc te danañ am lépp mooy gëm yàlla boo gëmee yàlla dootoo ragal keneen yàlla nag kenn mënu koo gëm te xamula ko moo tax lépp lay wut rek na nga ko wut ci ragal yàlla taqwa huwa miftaahu jamil mataalib taqwa mooy caabi bépp magasin doomu aadama bëgg na xam-xam waaye xam-xam yàlla du ko may mukk ku ragalut yàlla parce que alquran daf ne wattaqullaaha wa yuallimukumullaahu bu ngeen ragalee yàlla yàlla dana leen may xam-xam doomu aadama dafa bëgg warsak waaye dafa ragal ñàkk warsak yàlla du ko jox ku ragalut yàlla boo gisee ko am xalal te ragalut yàlla loolu ab jay la ci moom waaye warsak dëgg-dëgg mooy ragal yàlla wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu inna llaaha baaligu amrihi qad ja'ala llaahu li kulli shay'in qadran kon warsak kenn mënu koo am te du dangaa ragal yàlla doomu aadama dafa bëgg teraanga te doomu aadama dafa ragal gàcce teraanga yàlla du ko jox ku ragalut yàlla inna akramakum indallaahi atqaakum képp ku la gën a ragal yàlla moo la ëpp teraangaay adduna moo la ëpp teraangaay àllaaxira doomu aadama dafa bëgg mucc ci ay noonam kenn ku ne yaa ngi ragal ndokku noon waaye loolu dara du ko mën a maye lu mooy ragal yàlla rek moo koy maye alquran ne na in tattaqu laa yadurhum kayduhum shay'an su nga ragalee yàlla noon yi duñ mën ci yéen dara doomu aadama dafa bëgg itam bu dundam jeexee rek mu dëkk kër gu ñuy wax aljana aljannatu u'iddat lil muttaqina aljana yàlla daf ko pare pour ñu ragal yàlla soo seetee lépp lu jàmbee sakku àdduna ak àllaaxira yépp mënu ko am lu mooy ci ragal yàlla rek la ko mën a amee ragal yàlla nag ñun bàyyi firil nañu ko bàyyi na ragal yàlla mooy imtisaalil amri wajtinaabi nahyi fii saahiri wal baatini mooy nga dégg ndigal bay tere kon yoon wi yoonu dégg ndigal la bay tere soo ko defee rek yàlla dana la yóbbu ci taqwa te taqwa boo ko amee rek xam lépp loo xamante ne